kenn du ko joow. xamul yeelaa. waaw xamul yeelaa. xamul yeelaa waaw kenn te am na ñoo xam ne xew maa ngi nii. ñu damm tànk liir bi cere jaa ngi nii ñu mooñee ñaari loxo. daam ñoo xam ne ngay fuuralee tëstal. waaw tëstal waaw. taas mbax nga def ki jërëñ daaneel boo xam ne du ci temps bi tamit yii yëpp contre ñoom ñëpp doon ñii si contre maanaam dañoo nekk ci beneen temps bi nu nekk ñun population bi ñun ñu ngi ci jàmm parce que xam nga lan moo tax ba pare xaalis bi ngay yor des milliards nit ñi te ba pare da lay leer ni am na ñoo xamante ni ñu ngi denc milliards yu bari jël nekk xaalisu askan wi te dend na nag ñoo xam ne bu nu añee du nu reer duñ leen ko jox mais li ci ëpp solo mooy tey comme que xaalis ñëw na feebar am na fi dimbalil askan wi yaa leen tënk ba pare di lekk seen xaalis tënk leen ba pare di lekk seen xaalis. tëj leen di dund seen kaw li waaji naan fajaroog maam Yaasin Saaro gars yi yeewu leen balaa timis jot. te c'est vrai. jamono jooju fajaroog maam. dootoo yeewu te ku ci yeewul ba timis jot xamal ni journée bi raw na la. dëgg la wallaay ñu gis ne nag jamono juñ toll nii lay bu jógee foofu dañuy dem ci Touba Serigne Mountakha Al Bachir doon ki nga xam ne moo di xalif général des Mourides daal dinay jël dogalu mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon Safinatul Aman muy force ba nga ne xam ne moo fa nekkoon comme genre police di digle yi di tere ba jamono jee am yoo xam ne daloon na seen kaw muy benn xale bu ñu dóoroon ba gaañ ko fa léegi nag dafa jël dogal ñoom si seen jëm bopp ñu dissoudre loolu daal di koy tas jël liggéey bi bàyyi ko ci loxo police gendarmerie ak ñi nga xam ne ñoo di ASP pour ñu assurer sécurité wu ñi nga xam ne moo di waa Touba parce que aussi dem nañ ba gis que ni lu baax lañ ci jublu woon dafa participer nañ ci lu bëree bëri ci li nga xam ne mu ngi doxal jamono ji Touba mais aussi dafa dem ba affaire bi de situation bi fa mujjee dégénéré di ëpp loxo dem ba yamatuñ ci seen liggéey mais dañuy forcer li nga xam ne rek mënatul woon nekk noonee la moom mi nga xam ne nag mooy xalifa général des Mourides te heure bu waxee nag bu joxee ndigal ñoom ñu daal di koy jëfe jël dogalu ñu daal di tas boobu lay kuréel jël li nga xam ne moo di sécurité bi joxaat ko loxo police ak gendarmerie bi Touba waa xam nga sëñ Mountakha moom bu defee loolu war na koo def ndax mooy kilifa gi waaw mais day ñaax policiers yi rek benn côté bi maanaam day wax policiers yi ni ñii lii a tax ma jëlee leen fi te ñi li tax ma jëlee leen fi jox leen ko yéen donc da ngeen di moytu loolu parce que bu fekkee da ngeen am kuréel boo xamante ni nii dañ leen a wax pour ngeen yar xale yi pour teg leen ci code yow ngay dóore bay gaañe sëñ bi diglewul loolu ku xam Touba xam ne daa bëri xale ba pare day bëri tamit ay daara yu jàngaleeg yooyu macha allah mais tey waxuñu la nga dóore ba gaañe wax nan la nga jàpp yar mais waxuñu la xale da nga koy yar mais doo ko dóor ba koy gaañ mais boo jàppee di dóore parce que daam ñoo xam ne dañoo xaw a ëppal tuuti gis nga nit da ngay yem man bi màggal bi passé waaw mais màggal gi passé mais xam na yar mais bu ko gaañ waaw gaañ bi dem moo warul woon man màggal gi passé parce que aussi ñoom seen liggéey bi dafa dem ba mujjee métti day ëpp loxo da ngay gis ñu def loo xam ne sëriñ bi sant leen ko di dégénérer ci kaw nit ñi te parce que am na koo xam ne comme tey man boo ma jurul jëndoo ma joxoo ma lekk joxoo ma naan yéen wallaay dëgg la te boo ma gaañee tey bu ñu demee yow amul benn état bu ne Safinatul Aman dafa war a taxawal xeex état falu ko ñoom ñoo créé woon seen kuréel boobu pour bëgg rek seen doxalinu Touba ji nekk ñëpp rafetlu woon liggéey bi mais dañoo dem ba dañ cee mujjee ëppal Sénégalais moo ëppal nag parfois dañuy dem ba dañuy togg laax ba mu neex leen tëmbal ci ñaari yéet waaw xam nga loolu day gàm bi day changé man mi màggal gi passé dama dem Touba ñooñu ngay wax noonu vendredi bi ñu màggalee ba ci suba ga bi ma taxaw noonu fekk ñuy def direct man ak Maodo ak gars yi ñuy dàq nit ñi maanaam ci biir jumaa ji ñu dàq ñëpp ba mu des man ak Maodo waa ji ñëw nee na day yuuxu day aalu ma koy xool nii man dama lay xool nii man boo dul yàlla rek doo ko amoo problème man amul problème man bu dul yàlla rek amul problème waaw léegi nag waa ji yuuxu ma koy xool rek mu dem xërti ñëwaat di yuuxu ma ne ko bis boo ma laalee tama dina loppi bu ñaari yii laa lay wax cof ma tama ëpp lépp léegi nag ñëpp dinu seetaan mais nit gis nga bul ni la defal li rek bul jël gis nga ndigal caabi la bu yéesee du tijji bu ëppee du tijji sëñ bi jox na la ndigal yar leen xale yi teg leen ci code defal loolu nga yem ci mais bul dóore bul gaañe fii koo fi dóor mun na dóor sa mais bul gaañe parce que xale déjà am na xale yoo xamante ne dañoo dëgër boobu wuy ma dóor solution bu mujj dóor moo mujj xam nga lu tax tey mën nga jël xale leen rek nga koy def moo ko gën a metti sax pour nga dóor ko moo dóor sax ko gën a neex xale boo ko pinee rek teg ko benn place rek defatul dara dina xam ni ñii kat dan maa bëgg ma baax suba wala dara mais soo ko dóoree bu mu demaat nga ñaan nga dóor ko bu yàggee day ñàkk jom sax léegi day dër kiis léegi nag mais bu fekkee tey yow dan laa wax ni la yaral wala régleel dëkk bi wala defal kii
nga bëgg a jël sa bopp def ko jël sa bopp jël te place yor ay grade police waaw di dóore mel ni kii di dóore di xëccee di la summi yooyu yëpp parce que bëgg nga li bañ nga ko demal wax nit boo ko mu woowee gis nga gor boo bëggee mu dégg la rek woo ko wax ak moom mu dem mais ngay jaay dëgg surtout mag xale boo jaay dëgërante ak moom bopp da lay wan ne man maa la gën a dëgër bopp te boobaa yow ci sa jëm bopp di nga perte sa crédibilité dem ba yenn yi nga xam ne bëggoon nga ko dootoo ko amati moom nag xam naa lu ñaaw yooyu lay bañ te gis nga dëkkinu Touba ni mu rafetee nit ñi ñëpp c'est normal sax waaw mais sëñ Mountakha ñooñu danoo yori gune ba pare daa am ay gune yu jaar ci ñoom ba màgg ba pare ñu xam luy xale lan la mën a jëriñ suba moo tax tey boo leen di dóor di leen def yenn yi ñoom day am lu leen metti xale lu mu dëng mën nga koo yar ci nga bañ koo dóor nga bañ koo wax def lu ko metti nga teg ko ci yar parce que nit boo ko xale boo ko yaree mu yaru danga koy yar da ngay xool lim gën a bëgg moom li mu gën a bëgg te baaxul nga ni ko lii baaxul maanaam xañ ko loolu. donc koy punir ko nga xamante ni dina ni lii kat ñu may punir chaque jour baaxul. xale bu demee ba tàmm benn affaire boo koy tere wala boo koy kii ci lu baax muy dem bay def ci lu baax nga ko ciy forcer. ba mu yàgg danaan lii kat lu baax la c'est comme ki ma jur moo ma ciy forcer. waaye bu fekkee lu bon la nga ko ciy tere di ko tere danaan kii kat li may tere nii baaxul. mi ngi ma ciy dóor mi ngi ma koy tere xaar bu demee ba miin ko da koy bàyyi. mais pas waxuñu la ngay dóoree. fi mu toll ni dëkk bi moo amatul dóoree dëkk mi léegi xel mooy dox maanaam faaw xel yi sell esprit tranquille ñu mën a doxal mais bu esprit tranquilleul tamit dóoree day mel moo tax sëriñ bi moom def li gën a yomb léegi ñi nga xam ne ñoom ci sécurité la ñuy dox loolu la ñu jàngi woon te loolu lañ leen di fayee waaw loolu lañ leen di fayee ñu jox leen ko ñii ñu dem ko ñii ñu dem xool neneen nu ñuy nettoyé jumaa jeeg ñi ko li ko wër bu ñuy liggéeyal sëñ bi rek li ngeen war a liggéey Touba bari na ëpp na lool wallaay dëgg la dañuy dem ci li nga xam ne rek moo di Koukandé borom xar géej gi borom million moom mi nga xam ne da nga koy jox